amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. léegi guddi na lool te kenn ku ne dangaa bugg a dellu weer bi mooy weeru ko mbooloo mi la kon ban mbooloo la mooy mbooloo Cheikh Moussa bii tey képp ku ñëw ci ñoom jox leen seen bopp te yàlla tax ñu def ci yow lu ñuy def ci yow boo wooree yàlla nangu boo julee yàlla nangu boo génnee mbéy mi asaka yàlla nangu boo ajjee mbaka yàlla nangu lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna du ma la nangul mukk li ngay def ci mbaax mbataa nga jël li nga gën a bëgg jox ma ko kon lan lañ gën a bëgg mooy suñ bopp moom lañ joxe. boo demee ci yonent yàlla aadama fanweeri fan lañ ko joxoon bu wooree benn fan yàlla nangul ko fukk mu wooraat benn fan yàlla nangul ko fukk mu wooraat benn fan yàlla nangul ko fukk kon ñetti fan lay woor ñu nangul ko weeru koor bi muy fanweeri fan. nga dem ci yonent yàlla Muusa ñu jox ko 40 jours ñeent fukki fan mu woor ba mu jeex mu ñëw ci yonent yàlla Muhammad ñu jox ko fanweer mbaa ñaar fukk ak juróom-ñeent kon weer boobu mooy weer bi feeñ ñëpp woor moo feeñaat ñëpp dagg xam ne weer bi feeñaat na waaye nag lañ santaane woon ci weeru koor mu ngi fi ba tey xiifam mar bi moom dem na waaye njub bi maandu bi mbaax mi moom mu ngi fi ba tey loolu moom mu ngi fi ba tey bàyyi ko fi kon loolu nañ ci sax moom la ñu Cheikh Moussa jox nit dafa baaxoo njub bañ na ko booy taseeg lenn lu la xam ne yàlla bind na la nga segg rek mu daw lan moo tax doomu aadama njub rek lañ ko xamee kon nañ fexe njub nag mooy li nga xam ne ku ko def mucc àdduna mucc alaaxira dootoo am bakkaar boo dee dugg ajana kon Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne moo talal loxom ne fii ba Makka fii ba Touba fii ba Njaasaan fépp fu àdduna ne kaay leen ma yor leen li ma yor lan la mooy baatub laa ilaaha illallaah ak leer ba nekk ca biit leer booba leen nag mooy li nga xam ne moom lañ ut si ñun ñëpp kon nag nañ def li yàlla waxoon sabti moo bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu nañ mooy ci buumam yàlla te ba ne taxalu ko moom buum boobu nag mooy képp ku ko jàpp directement ajana nga jëm ku bàyyi buum boobu jëm ci leneen rek doo dem ajana kon nag nañ jàpp ci buum boobu mooy laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah moom lañ joxoon mboolem yonent bi moo tax ñu ne la dale ca Adama ba ci Muhammadu Rasulullah benn baat lañ leen joxoon muy laa ilaaha illallaah faqat moom ñëpp moom lañ leen joxoon Cheikh Moussa dafa waxoon ne joxewuma leen lu dul baat boobu ku ci raax yaa ko raax ku ci doli yaa ko doli waaye moom baat boobu rek laa jox ñu toog ba benn bés njéeréer yi ñëw mu ne jàpp leen yaa daan fi woo njéeréer yi dem kon kan mooy Cheikh Moussa mooy ki ñëw defar si jamono ki nga xam ne képp koo xam ne ñëw nga ci moom te déglu ko bàyyi ko sa bopp bu la defaree say mbokk bëgg la ba ngay ñëw ci Cheikh Moussa ñëpp la bañoon waaye ba nga delloo ba woote ñëpp la bëgg kon Cheikh Moussa mu ngi noonu kon nañ seetaat ci Serigne Touba la xewoon ca Serigne Touba rek moo xew ci Cheikh Moussa la xewoon ca Baye Mass moo xew ci Serigne Touba moo xew ci Cheikh Moussa la xewoon ci Abdou Khadir Jaylani moo xewoon ci yonent bi it moo xew ci Cheikh Moussa mboolem ñooñu képp ku leen mos a fekki say mbokk dañ laa beddi di la xas waaye ba nga delloo ba mu jëf ci yow dangaa dem ñu ñëw nangul la kon nag mën nañ wax ne Cheikh Moussa moo feeñaat ci jamono kon nañ leen góorgóorlu def pas-pas ak ite nga xam ne kenn ku ne ci ñun lam bëgg ci Cheikh Moussa rek nga koy am nañ leen góorgóorlu bi nag mooy ñaq ñuqi rek la du leneen maa ngi wax seet ne ko yaa ngi naan jumaa bi dañ koo war a commencé waaye ban bés laaj naa ko loolu waaye waxut ma ci dara parce que boo ne danañ ko commencé te waxuñ bés nit ñi duñ mën a pare comme ni ñuy paree nawet bi lañ ko war a pare parce que nawet bi kenn ku ñun ñu ngi ruuj yaa ngi defar ngir bu tawee nga mën a jiwi kon bés bi boo ñu ko waxoon ñu pare ko ndax bu nee dareet yéeg si ñu ne dareet yéeg si ñu ni tamit loolu day soppoon nañ ko sëñ Moodu waaw pour xam ko kasa kon nag alhamdulilah kon nag wax bi du bari guddi na dañuy jégal ñëpp di jéglu ñëpp di baal ñëpp ak di baalu àq ñëpp képp kuñ tooñ ñu ngi lay baal àq ku ñu tooñ it ñu ngi lay baal àq kon asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak